bi may wax décret dootuma fal waxuma décret dootuma fal puisque loolu ci dogalu yàlla la ne dama ni fasatuma yéene décret di ma fal. ashkar li ma jàngate ci sama diggante ak Ablaye Wade ak fi ma jaar ak moom moo tax li ma dese ci sama dunduk politique dootuma ci yor cër boo xam ni ci décret lay toxoo lu ma ci yor rek lu ma nit ñi di fal lay doon dootuma. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki internet yi soppi xarit yi am di jàmm yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu sante buur bi subhaanahu wa taala du julli ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel chaîne bii di Nadi TV fu mënta nekk rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziyaara ginnaaw loolu nag ñu fas yéene ñëw bëgg waxtaan ak yéen ñetti poñ mooy ñetti poñ yoo xam ne lëmbee na Sénégal waaye balaa boobu ñu ngi ñaan Sénégal njaay yal na fi yàlla wàccee dal yàlla na fi yàlla wàccee dal yàlla na fi yàlla wàccee dal yàlla na yàlla tàppe xol yi boole xol yëpp yàlla yërmande bi yàlla na fi yàlla wàccee tey nag macha allah ñu ngi bëgg waxtaanee mbirum Idriss Seck transhumance bi nga xam ne def na ko ak wax ji nga xam ne waxoon na ko fi ak ay alxuraan yi nga xam ne mi ngi koy jël di ko firee ni mu ko neexee te bu ko neexee su mu génnaat ci mel ni mosu ko wax. waaye daañu waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci mbiram xaw ma Pawlish Faye lañ koy wax xaw ma nu ñu koy wax bokkuma sax prononcé turam nga xam ne kenn xamut li muy wax waaye du ma man li mooy njëkk a blâmer mooy télé yi nga xam ne wala site yi nga xam ne ñu ngi koy dékk micro dama jàpp ne man koo xam ne du wax xam-xam moom ci boppam reconnaître na du wax xam-xam waaye ku mel noonu nag nga koy dékkee sa micro. koo xam ne bokki dund ren ba déwén amul dara loo xamante ni mën na la ko yokkal kooku yaakaar naa ne jarul dekk micro daa ñëw ci li nga xamante ne moo di mbiram waaye daa ñëw ci mbirum immigration clandestine bi am nañu jug ne ku ci dee da ngaa xaru incha allah bi mooy ponk yi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaanee tey ak yéen macha allah di ñaan yàlla rek mu ubbi suñu làmmiñ ba lépp luñ ci wax rek yàlla nañ doon loo xamante ni dafay jëriñ waaye yàlla buñ fi wax loo xamante ni dañ koy xeebee ci kàttanu yàlla suñu borom subhanahu wa taala waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaax ngeen gën a abonné te activé cloche bi ngir mën a jot notification yi nga xamante ni vidéo yi nga xamante ni ñu ngi koy dugal macha allah. waaw mi ngi noonu léegi Idriss Seck nga xam ne moom dafa yaakaar ne moo gën a muus ci Sénégal dafa yaakaar ne moo gën a muus Sénégal waaye man fi moo koy njëkk a blâmer moom Idi mooy na bàyyi alquraanu yàlla ji wala ay yàlla yi nga xam ne mi ngi koy jël di ko firee ni mu ko neexee te su wax jàmm bu xëyee génnaati yéen ñëpp déglu ngeen ko ci vidéo mu toog ne yàlla suñu borom moo wax ne li gën a bon ci àdduna mooy wax loo xam ne nekkul ci yow yaa ayyuhal laziina aamanu lima taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan inda Allaahi an taqulu maa laa taf'aluuna bàkkaar bi gën a mag ci yàlla mooy ngeen wax loo xamante ni du ngeen ko def wala yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi quluubihim ñi ngi wax loo xamante ni ci sa làmmiñ nekkul ci seen xol. Idriss Seck ci ñuñ la bokk Idriss Seck su ma yeboo ne muzabzab la muzabzabina bayna salika farul fii farul fee wax dëgg yàlla ku mel noonu nag jot na Sénégalais yi def ndànk ci moom waaye jot na Sénégalais yi recadrer politiciens yi ndax moom nañ ñu njiit yoo xam ne dañu wax dëgg njiit yoo xam ne dañoo dem ba lépp lu ñu wax tey bu ñu xëyee suba génn ci mel ni mosuñ ko wax waaye léegi réew moom fan la jëm njiit yoo xam ne dañu wax dëgg moom dañ koo jomb wax tey da ngay wax lii tey suba nga génnaat ci mel ni mosoo koo wax léegi fan lañ jëm est-ce que ñii ay royukaay lañ ñii duñu ay royukaay na respecté Sénégal yi Idriss Seck respecté Sénégal yi waaye nag ku respecté wul sa kàddu mënoo respecté kenn respecté Sénégal yi jullit fi ñu koy xamee mooy kàddoom bu njëkk l'islam amu fi woon diine lislaam ñëwagul fii ay cedd dañoo fi nekkoon suñu maam yi mais lu ñu mosaan wax dañ lu ñu la mosaan wax suñu maam yi du dañ ndax dañoo respecté woon seen kàddu kon nit dafa respecté kàddum Idriss Seck respecté sa kàddu ñu wax nga bëgg fee indi ay jéem a ta'wil bëgg jaxase xol ni na waxee ma ko nii laa ko waxee woon xam nga loolu ay yëfi caaxaan la caaxaan mënul weesu loolu wax li nga wax ba pare ñu wax nga ne bëgguma ko woon waxee ma ko woon nii waaye nii laa ko waxee woon di reetaan di min comme si que rien n'était wax dëgg yàlla loolu lu doy wax loolu garaaw la ñu ngi lay wax nga delloo ci sa xel benn bi ci des nag moo jëm ci li nga xamante ni moo di mbirum immigration clandestine bi di wax ne
ñi wax ne xëy na dañoo ñi ci dee dañoo xaru xëy na dañoo nañ leen di wax rek ñu gën a delloo ci seen xel bu baax a baax xëy na dañoo bëgg rek liñ ci jublu mooy rek fexe ba ndaw ñi toog ci dëkk bi xëy na lu lañ ci jublu waaw waaye ku ci dee moom xaruwoo ndax xaru buñ koy wax al intixaaru yéene lay doon yéene an niyatu ndax innamal amaalu bi niyaat jëf yi mi ngi tënku ci yéene waaye dama jàpp ne man ki jël xaalisam jël lu mat 300,000 dem ci sëriñ ñu ñaanal ko mu jënd gilet de sauvetage lépp loo xam ne rek yaakaar na ne su ko defee mën na yegg ci réewu tubaab bi mu def ko kon kooku demul pour xaru ndax amul kenn si ñoom koo xamante ne rek yaa ngi yaakaar ne da ngay deer ci yoon bi ñoom ñëpp ko ci laaj am na yaqin bu wóor na dina yegg kon ñooñu xaruwuñu xaru buñ ko waxee mooy ki nga xamante dafa yéenee rey boppam jël paaka wala lépp lu mat doon loo xamante da koy gaañ mu def ko rek kooku la ñu mën a jàppee xaru mais ñii kenn du leen jàppee xaru kenn du leen te aussi géej képp ku ci dee da ngaa shahid waaw képp ku dee ci géej rek da ngaa shahid nekkul na da ngaa xaru xëy na ñi ngi wax loolu ñu ngi leen di delloo si xel bu baax a baax ñi gën a bàyyi xel ci loolu te tukki ci géej yàgg na fi sunu maam yi bu njëkk bu ñu daan dem màkk am nañ ci bari ñoo xamante ni géej gaal lañ daan dugg est-ce que ñooñu bu ñu dewoon ci gaal gi dañoo tax ñoo xaruwuñu yéen a ba am solo yéen a bu ñu daan def mu am solo mais xaruwuñu te immigration clandestine yàlla suñu borom ci boppam moo ko njëkk a cautionné famshuu fii manaakibihaa wa kuluu min rizqihi wa ilayhi nushur kon immigration yàgg na ci alxuraanul karim alam takun ardullahi waasi'a fa tuhaajiru fiha loolu yàlla wax kon immigration doon loo xamante ni day soog am waaye yàlla moo ko njëkk daganal képp ku ne ci dëkk nga ne fa amoo fa jàmm amoo fa salaam wala gisoo fa sa bopp bu la neexee mën nga tukki dem fu la neex ndax ku nekk libre nga dem fu la neex waaw amanam bi ñu koy defee nag xëy na bu suñu njiit yi yombaloon tukki bi ak voyage bi ci yoon bu normal bi yaakaar naa ne kon clandestin bi du doon loo xamante ni dina bari waaye da ngay dem yóbbu sa visa ñaani sa visa joxe sa xaalis non seulement duñ la may mais duñ la delloo sa xaalis loolu lu doy waar la kon ku ci dee rek xaruwoo waaye da ngaa demoon pour wuti ji bu ñëw teral sa njaboot waaw wuti ji pour ñëw teral sa njaboot donte nag cautionné woon tukki bi bu ñu sañoon ndaw ñu toog ci réew mi waaye état bi tamit na gën a gëstu ndaw ñi jox leen xëy ndax ndaw moom mooy avenir dëkk boo gis rek ndaw ña ñooy avenir ba kon dëkk bi état yi ni ñu gën a delloo ci xel bu baax a baax li nga xamante ne moo di seen xel bàyyi xel ndaw ñi bu baax a baax bi ci des nag mooy mbiram Pawlish Faye wala sax koo xamante ni dama ne man wax dëgg yàlla man seetaan ko amul gisuma njëriñ bu mu am te kat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaani bokk na ci lislaam li rafetal lislaamu jullit nit ki mooy mu bàyyi loo xamante ni amuloo ko benn njëriñ waaye koo xamante ni boo ko doon déglu fii ba déwén ba ginnaaw déwén moom Pawlish mënu laa wax xam-xam lu may ay waxi dof lay wax waaye nag bu ñu demee ba toll ci réew moo xamante ni nag ñi dof-doflu wala ñi nga xam ne waxuñu xam-xam la ñuy gën a bàyyi xel ka ñi nga xam ne dañuy wax xam-xam boroom xam-xam yi laa foofu am na problème kon jot nañu reculer xoolaat bu baax a baax Sénégal gii ban Sénégal la ñu nekk boroom xam-xam yi kenn du leen déglu waraatkat yi kenn du leen déglu mandakat yi la ñuy déglu ñi nga xam ne nii tekkuwuñu dëkk bi dara lu dul caaxaan kese Sénégal tey comédie mooy fi gën a dox fecc làmb caaxaan rek mu am Sénégal mais boroom xam-xam yi dañuy wax fii ba suba kenn du leen bàyyi xel tey defal sa vidéo tey di wax ay yàlla yi di wax nañu wala ngay wax xam-xam def ko si réseaux sociaux yi kenn du la bàyyi xel kenn du la déglu kenn waaye il suffit nga jël benn caaxaan rek loo xamante ni amul benn njëriñ c'est inutile nga dugal ko léegi nga nit ñëpp bàyyi la xel kon loolu nañ ci bàyyi xel delloo ci seen xel te xam ne caaxaan amul benn solo àdduna bii suñu borom daf ñu fi indi ngir ñu koy jaamu nañu bàyyi xelal bu baax a baax te bàyyi caaxaan moom sax reconnaître ne moom waxul xam-xam waxi dof lay wax waaye waxi dof nag ku koy wax est-ce que du ko jar na déglu ku toog ne moom waxi dof lay wax kooku koy déglu yaa ki yow mi koy déglu sax yaa moom yéen a yem kon loolu lañ ne woon tey nañ ko waxtaanee mbokk yi ñu gën a bàyyi xel suñu taxawaay ci àdduna bi te xam ne gën a xam suñu mission ci kaw àdduna comme kaw suuf si te xam ne indi wuñu fi pour caaxaan waaye dañu fi indi ngir ñu jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi jégalu bu baax a baax ci kàddu yi nag asalaamaaleykum